bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defe jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suratul an'am toll ci suñu numéro 21 toll itam ci suñu aaya 108 toll fi nga xam ne fi la suñu borom subhanahu wa taala di wax ba tey rek ci li mu nekkoon ci la nekk di leeral ñi nga xam ne gëmuñu yàlla ne wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in jaatuhum ayatun la yuminunna biha waaye qul innama al ayatu inda allah wa ma yush'irukum annaha iza jaat la yuminun wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yuminu bihi awala marra wa nazaruhum fi tuxyaanihim yamahun mu ne ko gisal rek ñoom day wa aqsamu dañuy giñ billaahi ci yàlla jahda aymaanihim dëgg-dëggi ngiñ dañuy giñ waat lu ñu man ci wax ne la in jaatuhumu aaya bu leen kimtaan dikkalee la yuminun na danañu gëm bihaa ci moom ni ñoom day dañuy waat naan dañoo gisugul kimtaan waaye bu ñu gisee kimtaan danañu gëm maanaam dafay wax ne yéefari màkk yi ñoo doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko yow yaa ngi xibaar Muusa di wax ne aw yet la ko yàlla joxoon yadribu biha al xajar fan fajarat min husnata asarata aynan jooju alquran di wax yaa ngi wax ne daal Muusa aw yet la yoroon woo xam ne kimtaan yu bari da ci daan feeñ daan na ko fëgg sax ci doj dajoo fett ball mën a génne am ndox yaa ngi xibaarit Isa di wax ne moom da daan dekkil sax ñi dee ba ci sàmmut sax yaa ngi ñu koy xibaar di wax ne moom itam giléem la ko sun borom feeñal loon ci kéemtaan yow it nag loo ñuy indil yow it nag dag ñuy indil dara nag faatina min al ayat andi ñu dara ci ay kéemtaan su ko defee ñu mën laa gëm waaye sun borom ne ko rek xul nee leen innama al ayatu inda allah ne leen ayaat yi ngeen di laaj muy kimtaan yu war a tax ngeen gëm seen boroom yooyu ci yàlla rek la nekk moom lay soob mu feeñal ko du man may wàcce ay kimtaan waaye loolu mbirum yàlla la innama al ayatu inda allah ba noppi ne leen yéen sax yéen wa ma yush'irukum bi maana wa ma yudrikum moom yéen sax ana ku leen xamal ne ba loolu wàccoon day tax ngeen di tuub wa ma yush'irukum boo ko jëmee ci musrikoone yi yéen sax ana lu leen xamal ne bu kémtaan wàccoon da leen di tax a tuub daal ne annaha wér na ne moom kimtaan yooyu isaa jaat bu dikkoon it laa yu'minuuna duñu gëm annaha isaa jaat laa yu'minuun dañuy wax rek amuñu garanti ci ne sax bu kimtaan wàccoon ñu tuub moo tax ma ne leen yéen lan moo leen xamal ne bu kimtaan wàccoon rek da ngeen daal di tuub déedéet annaha isaa jaat laa yu'minuun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ne niti Muusaa yi noonu la ñu defoon ba kimtaan ya feeñ ci ñoom yépp taxul daanaka ñu tuub fa yàlla mujj ak ñoom rek mooy sóob leen ca géej ga boo xoolee maanaam ku mel ne Sammuud tam noonu la gis nga moom it daanaka eggoon nañ ci laaj ko kimtaan ba suñ borom génne leen giléem ga waaye daanaka amulu leen njariñ taxul ñu tuub fa yàlla mujj mooy alag leen ba ci yonent yàlla Isaa sax moom it gis nga ko la feeñ ci moom ci ay xar baax kimtaan lépp daanaka taxul daanaka ñu gëm ko dañoo mujj egg ci bëgg koo rey ba yàlla yóbbu ko asamaan ndax yéefari màkk yi dañoo mas di wax yonent bi lu mel noonu naan ko yow dañuy nettali di wax naan Muusa yow yet la yoroon woo xam ne kimtaan yu bari ca la feeñ daana ko sax fëgg ci doj mu xar ndox génn ca yadrib bi al xajar fan fajarat min husnata asrata aynan
yaa ngi xibaar it Isa di wax ne daan na sax dékkil ñu dee kaana yuhyil mawta yaa ngi xibaar Samud di wax ne ak gileem la suñ borom defoon muy kimtaanam gu mag muy gileem googi génne woon ci dajo waa ana lu tee ñu nit nga feeñalal ñu kimtaan ngoo xam ne ñu nit dana tax ñu gëm loolu dañ ko doon wax waaye suñ borom ne ko rek nii leen daal innamal ayatu indallah loolu daal mi ngi ci roob yàlla kimtaan yi daal nekk na fa suñ borom moom lay soob rek mu wane ko te sax yéen kan moo leen yëgal ne rek bu kimtaanoon feeñoon ngeen gëm wa maa yush'irukum te xam ne li wér mooy annaha iza jaat laa yu'minuun ñii de bu kimtaan feeñoon it du leen tax a gëm wa maa yush'irukum nag am na ñu koy firi itam di ko delloo ci julli ñi mais dañuy wax ne bi nga xamee ne yéefar yi ñi ngi doon wax lii di giñ naan bu kimtaan feeñee ñu gëm wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in jaatuhum ayatun la yuminunna biha biñ daan waat naan bu kimtaan feeñee gu mel ne gim daan feeñal ci yonente yi mu andil ñu firnde danañu gëm dañuy wax ne booba dafa am ci julli ñi ñoo xam ne dañoo eggoon ci di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko dangaa war a ñaan yàlla mu feeñal xar baax ndax kat ñu gëm ndax booba ñoom xir gi ñu xir rek ci bëgg ñëpp gëm yàlla tax ñu mel ne ku bëgg a sàkku ci yonente bi mu feeñal kimtaan ngir ñoom ñu mën a gëm soo ko delloo ci mu'minuun yi nag kon mooy wamaa yush'irukum yéen day mel ne koy wax ni kon yéen wax ak julli ñi ne leen ana lu leen xamal na ñoom ba kimtaan wàccoon day tax ñu gëm ñii ngeen di sàkku ñu feeñalal leen kimtaan ngir ñu gëm ana ku leen wax ne ba kimtaan wàccoon dana tax ñu gëm subaa nag soo ne annaha isa jaat laa yu'minuun laa jooju dañ koy dagg day mel ne nga naan rek annaha isa jaat yu'minuun ana lu leen war ne ñoom bu kimtaan wàccoon day tax ñu gëm annaha isa jaat yu'minuun wan leen rek déedéet ñi bu leen jàpp ne rek kimtaan tax nañu gëm misaalum dagg laa gi nag mi ngi la koy misaal ci beneen aaya bi ñëw ci Al-A'raaf bi suñ borom naan maa manaaka allaa tasjuda laa googu maanaam mi mooy nga ne rek maa manaaka an tasjuda iz amartuka suñ borom jàll rek di wax ne kon nañu xam ne rek wa nuqallibu afidatuhum wa absaaruhum kama lam yuminu bihi awala marra wa nazaruhum fi tuxyaanihim yamahun mu jàll wax ne kon wa nuqallibu afidatuhum wa absaaruhum wa nuqallibu ñooy wëlbati ñun yàlla afidatuhum seen xol wa absaaruhum ak seeni bët kama lam yuminu ndiki lu toll na la ñuy ñàkk gëmee bii ci moom awala maratin ci jël benn ku yoon suñu borom daa wax ne ñun na ngeen xam ne rek ñi gëmul yàlla ñun yàlla ñoo wëlbati seeni xol ak seeni bët ba mënuñoo gis dëgg mënuñoo gëm dëgg yi itam waaye dañ koo def rek fay leen ko ci kem la ñu ñàkk gëm moo tax mu ne kama lam yuminu bihi awala marra niñ njëlbeenoo ak wedd yàlla rek ci loo rek la leen suñu borom dooleel ci suratu Maryama suñu borom wax na ko daf ne yow yonent bi nee leen ku nekk ci réer day lànk caa génn na xam ne ak réer rek lañ koy dolli day gën a sànkuy way qul man kaana fi dalalati képp koo xam dafa nekk ci ak réer fal yumdid lahu rahmaanu maddan waaw fal yumdid lahu rahmaanu maddan yàlla da koy gën a tëbb doole joo xam ne bu ñëwee ci réer gi rek la koy gën a jañax waaw xataa isaara aw maa yu'adun ba keroog ñuy janloog mbugal ma leen yàlla doon dig rek waaw kon ki nekk ci réer day mel ni luñ ko jox ci maanaam nit ko ne ko nekk noonu la mel nit bu fettirloo ñàkk gëm yàlla lu mu am ci alal wala lu mu am ci doole wala lu mu am ci xel itam da koy gën a jëme ci loolee rek waaw kon ki réer itam te dëpp yàlla ak réer rek la koy dolli ndax lam koy dolli cim xel ak kàtt nag lépp ci réer la koy gën a jëme daa ne nag wa yazidu llahu allazina ihtadaw hudan wal baqiyatu salihatu xayrun inda rabbika sawaban wa xayrun maradan daal koy wan ne ñun yàlla it danañ dolli wa yazidullah yàlla dana dolli ñi gëm ñi nga xam ne gindiku nañ sun borom dafa leen di dolli hudan ak njub waaw wa yazidullahu allazina ihtadaw ñi nga xam ne dañoo gindiku itam sun borom dafa leen di dolli gindi ndax la leen yàlla joxaat ci xam-xam ak
xel ak yëpp ci lu leen di jëm a gën a gindi lañ koy jëme waaw kenn ku ne daal sa bit si bu ñëwee ci sa programme rek nga koy def noonu laa ko mën a tënk ki am programme topp yàlla ak jaamu yàlla lu mu am rek ca la koy jëme ki am programme dëddu yàlla ak mooy ko nag lu mu amit ci lu koy gën a jañax ca loola rek la koy jëme moo tax mu ne wa nazaruhum mu bàyyi leen rek fii tughyaanihim ci seen bewte ga ya'mahuuna ñuy gëlëm mu bàyyi leen rek ya'mahuuna ñuy gëlëm fii tughyaanihim ci seen bewte ga ñu nekk xam nga mos bu suñ borom jekkee yoo xam ne xatama allahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim koo koy jeex na yàlla ñoo xam ne dafa dem ba kaste seen xol seeni bët du gis seen nopp du dégg ak waar te aaya ji ci suñ borom teg sax moo gën a doy waar daa def ne ko walaw annana nazzalna ilayhim almalaikata wa kallamahum almawta wa xasharna alayhim kulla cheyin qibalan kon it maa kaanu li yuminu illa an yasha allah waaye walakin aksaruhum yajhaluun wax na dëgg nee na ko kay leer mooy walaw annana bu fekkoon ne nun yàlla nazzalna wàccee nañ ilayhim ci ñoom yéefar yi almalaikata malaayika yi bañ leen gis ak bët wa kallamahumul mawta ñi deewoon dekki wax ak ñoom bañ dégg wa xasarna alayhim ñu pang lépp dajale kulla cheyin wa xasarna ñu pang alayhim ci ñoom kulla cheyin mooy lépp ñu teg ko ci seen kanam xibalan ñu nekk ay mbooloo ñu jënloog ñi deewoon ñu dekki wax nii malaayika yi wàcc ñu di leen gis yàlla nee na maakaanoo du tax ñu nekk mukk li yuminoo di gëm illa an yasha allahu lu dul daa soob yàlla waaw maakaanoo li yuminoo illa an yasha allah du tax mukk ñu gëm lu dul ne dafa soob yàlla lii leer na ngëm yàlla yàlla rek ko mën a baaxe ab jaamam gaay sox du ay kimtaan waaw te ku gëmee nit ci kimtaan it boo léegi ba gisee kimtaan gu ko gën a piir da ngay gëm laneen xaye wax ji moom dafa jeex yàlla nee na ko bu fekkoon ne malaayika yi laa wàccoo ñu janloog ñoom di gis di janloog ñoom ci seeni bët ñi deewoon dekki bay wax ak ñoom sax àdduna bépp ma ju ko ci seen kanam du tax mukk ñu gëm te fekk soobul yàlla alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin waaw bi mu soobee yàlla ba may ñu gëm ko mu ne walakin aksaruhum nag yajhaloon waaye aksaruhum li ëpp ci ñoom rek yajhaloon dañuy réere loolu waaw suñ borom jàll waxit loo xam ne day gën a leeral ki am dégg-dégg te mooy wa kadalika jaalna li kulli nabiyin aduwan shayatin al ins wal jinn te yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufa al qawli xururan te xam ne walaw shaa rabbuka ma faaluhu fa zarhum wa maa yafturun suñ boroom ne ko wa kadalika noonu rek la jaal naa ñoo def ñun yàlla li kulli nabiin mu ñel bépp yonente aduwan noon ñun yàlla ñoo doxale nii yonente bu ñu indi bu nekk rek dana fi fekk ay noonam noon yi nag shayatin al ins wal jinn lay doon noonu yoo xam ne ay shayatin la ñu doon shayatin yi nag day am ci nit ñi am ci jinne yi su ko defee yooxi di waxyu baaduhum lenn ci ñoom ilaa baadin jëmee lenn ci ñoom luñ leen di xamal suxurfal xawle lu ñu rafetale wax yu ñu rafetal ci kaw nii rek naxa leen ko te fekk lépp warooran ay wor la waaw waaye na nga xam ne walaw shaa bu sooboon rabbuka sa boroom maa faaluhu duñu def loolu waaye nag fadarhum bàyyi leen wa maag la nga xam ne yaftaruuna ña ngi koy duural ci yàlla fi mu ne aaya ji lim lay xamal mooy àdduna dafa am na ko suñ borom tërale yàlla àdduna nii mu mel nii moo ko bëgg nii mu mel te nii rek lay mel ba faaw jamono bu nekk leer ak lëndëm ñoo fiy nekk ni nga xamee ne doomu aadama bu ñëwee ci jëmmam daf ciy fekk leer ak lëndëm maanaam doomu aadama ci jëmmam li ko composé mooy ruu ak bakkan ruu gi moo taxawee leer gi bakkanam moo taxawee lëndëm gi ñaar yooyu nga xam ne ñoo composé sa jëmm yi kawnu bi itam looloo fi nekk leer ak lëndëm fi nekk duñ dem mukk ba leeru kase nekk fi duñ dem mukk ba lëndëmu kase nekk fi jamono bu nekk ñoom ñaar ñoo fiy nekk
nit ñi itam ci loolu la ñuy nekk faw awliyaaw seytaan day am awliyaawullahi di am awliyaawullahi soppe yàlla yoo xam ne dañ fi nekk ngir gindi doomu aadama yi ak awliyaaw shayatin awliyaaw seytaan yoo xam ne dañ fi nekk ngir réeral doomu aadama yi ñaari yi duñ fi jóg mukk loolu la alxuraan di juñu ci xisbu seytaan ak xisbullah loolu ngay fekkaat ci juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf juróom-ñaari asamaan la fa nekk lépp malaayika lañ yoo xam ne dañoo nekk taxawe nday jooru suñu borom nga xam ne barke beeg leer geeg dëgg geeg njub gi foofa lay soqi ko dégg nga waaye noonu ngay fekk ci juróom-ñaari suuf itam loo xam ne dafa taxawee càmmooñu suñu borom nga xam ne iblis ak kuréelu jinne shayatin wa nga xam ne ña nga ci juróom-ñaari la suuf ba ñoom seen liggéey bépp ñoom itam mooy lu wëlbati doomu aadama yi wala seen borom lu leen réeral lu yàq seen digganteeg seen borom suñ borom di yebal sayidna jibril muy dikkal yonente yi di leen indi leer gi ak dëgg gi ak njub gi yonente yi di jël loolu di ko distribuer ci jaam ñi ñëpp ñoom it di ko wàccee di xamle suñ borom di jàngale yàlla di wane dëgg ak njub waaye ndaka noonu ca wet gi ca desit iblis ma nga fa moom it di jël lëndëm gi di ko waxu ci shayatinal insi wal jinni yi ñi nga xam ne ñoo ko nekkal ci kaw suuf ñoom itam ñooñu it di jëlaat lëndëm nga di ko tasaarewaat ñoom itam ci biir nit ñi ñaari parti ñoo fi nekk te duñ fi jóg mukk dañuy notante nag waaye lenn jug fi ba jeex tàkk du nekk li soob yàlla mooy lii moo tax mu ne yonente bu nekk dana fekk ay noonam waaw su ko defee nag ñaar ñuy xeex lañ rek combat bi jibril ak iblis ñoo ko ca la tàmbalee ñoo koy xeex waaw iblis nag ay gaayam mooy awliyaa shayatin yi nga xam ne ñoom la méngool ci ay nit ak i jinne ñoo xam ne seytaane solu na leen di leen liggéeyloo ñu xam bu baax la ñuy def di liggéey ci wetu lëndëm gi ak ñoo xam ne sunu borom moom itam tànn na leen def leen ay xaritam di leen liggéeyloo ñuy liggéey ci jaam ñi ci lu leen gindi ak lu leen jubal waaw boobu la wax ci ñaare aay yooyu mu ne wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina loolu mooy mursaliin yi kumbal awliyaa yeeg gaa yu baax yi bi jës mooy wa ja'alnaahum a'immatan yad'uuna ila naar ñoom ñooy nga xam ne ñoom it da leen def ñooy kilifay ci wetu lëndëm gi di ñoddi nit ñi ngir jëme leen sawara ñaari parti rek moo fi nekk kon mos yonent du ñëw tudd fekk lëndëm gi ndax lëndëm gee ko andi lëndëm gi tax ñu andi ko fi kon wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al insi wal jinni shayatin yi nag dafay nekk ci nit ñi ak jinne yi ndax boo demee ci côté droite bi boo xoolee ci ndeyjoor wetu googu da nga fay fekk maanaam ñoom itam nit yàlla yi ak malaayika yi waaw da nga fay fekk nit yàlla yi ak malaayika ruuxaaniyaat yu sell yi nga xam ne ñoo lëkkaloo ñoom di leen jàppale ci liggéey bi ñu liggéeyal suñu borom noonu ngay fekk nit ñi nga xam ne nit seytaane lañ seytaane solu na leen ci mbon gi ak lëndëm bi ci lañ nekk itam ñoom it day am junne shayatin yu lëkkaloo ak ñoom di leen dooleel ñoom it ci seen liggéey te loolu moo wàcc si waat ba ci nit ki ci boppam ñaar yi ko composé may ruuxam ak bakkanam roo gi nga xam ne mooy ruuxu doomu aadama am na malaayika moo xam ne ruuxaan boo xam ne moom it daf koy nday jooru ngir di ko jàppale ngir mu gën a mën a jaar ci yoonu njub waaye noonu tam la amee junne shayatin boo xam ne mi ngi ci càmmoñam moom it di dooleel bakkanam ngir bakkan gañe xeex bi waaw malaayika mi ngi jàppale roo ngir ru gañe xeex bi nit ki nekk ko not bakkanam ba mëdd ko yóbbaale ko ci yoonu njub waaye am na shayatin boo xam ne mi ngi la càmmoñ jamono bu nekk di dooleel sa bakkan di la xiiral ci bànneex yi di la xiiral ci loo xam ne dëppoo te ngërëmal yàlla ci say wax ak say jëf ngir dooleel bakkan ngir bakkan gën a mën a nottroo ba mëdd ko moom itam dox ci li ko soob ndax léegi bakkan waru ku ci gañee sa moroom rek day mel ne danga koo lem def ci sa poos léegi yow dox ci say bëgg-bëgg kon léegi nit ki ci côté nday jooram li ko fi taxaw fu sore la tàmbalee man nga ne tàmbalee ci sayidina jibril jaar ci mboolem mursalin yi yàlla di yónni ak anbiyaaw yi ak maanaam suyuqu tarbiya yi fi ñëwaat ci ginnaaw yonent yi nekk ci yoon yàlla di ci teg doomu aadama ñoo taxawee liggéeyu yonente yi doon def ak malaayika roxaaniyaat yu sell yi nga xam ne ñi ngi ñëw ci béréb bii ci ndigalu sayidina jibril ñoom it di jàppale nit yàlla yi fi nekk ak ñuy jaamu yàlla ka def lu baax nga xam ne malaayika yooyu ñi ngi ci jàkk yi ak mboolem béréb yu laab yu sell yi ñu tudde yàlla
ba egsi ci sa jëmmi bopp ji sax am malaayika moo xam ne moom dañ ko wakkil ci yow nga ne moom mi ngi ànd yow ngir di jàppalanteeg sa roo di ko wan aw yoon rek ngir nga mën a ndeyjooru sa borom ba mën a gañe xeex bi mën a not sa bakkan mën a dem ci yàlla. waaye bakkanam moom itam ak i gaayam bakkanam tam dooleem ma nga tàmbale ci iblis waaw ak kuréelu jinne shayatin yi nga xam ne ñoom la yebal ñuy wax yu nit ñi nga xam ne seytaane solu na leen dañuy seytaane kase nekk ci yoonu ndëngate di réeral doomu aadama yi ndax seytaane mu dafa am ay awliyaw moom itam di leen wax yu ñii mu jox leen alal ñii mu jox leen siiwte ñi kenn ku ne jox na la nga bëgg muy moyen ya nga soxla ngir liggéeyal iblis ca moyen ya nga xam ne ba dajee ci yow mbooloo danañ la mën a topp ci moo xam façon buñ la toppee bu ko defee ngay gën a réeral nit ñi di leen gën a jëme ci lëndëm gi ba nga egsi ci sa jëmmi bopp sax bakkan moom itam sax am na shayatin buñ ko wakkil boo xam ne bakkan dong lay jàppale si ci yow di ko jañax ci bànneex yi di ko jañax ci wax lu dul dëgg def lu dul dëgg ak noonoon teg jikko yu ñaaw yi ngir bëgg moom it ñoom it ñu gañe xeex bi ba mën a rey ruu ba mën koo not ba nga xam ne day mel ne bakkan doo nga fi nekk di def lu ko soob fi mu ne yow nit yaa ngi nii nit yow fi mu ne kooku nga waaw maanaam ruu nga ak bakkan waaye na nga xam ne ku ci nekk am na gannaaw am na doole boo jàppalanteeg sa ruu am na fu mu mën a egg lool waaye boo seytaanee nag jàppali woo sa ruu topp sa bakkan moom it am na fu mën a dem lool ci mbon moo tax alxuraan ne fii ahsani taqwimin ci buñ jàppalee ruu fa mu jëm mën naa egg fa gën a kawe ci sellaay ak mbaaxaay ak ca sunu borom waaye su ma radadnaa asfala saafiliin nag mooy su fekkee dañoo seetaan ruu ba bakkan gañi xeex bi fañ ko jëme ca suuf te mooy xuri sawaray wal iyaasu billah te léegi ñaari yoon yu yëpp ñoo disponible ndax fa hadaynaahu najdayn la suñu borom wax ñaari yu voie yëpp lañu ubbi ci doomu aadama kon wa kadalika jaalna li kulli nabiyin aduwan shayatin al ins wal jinn su ko defee yuuxi baaduhum wa ila baadin zuxrafal xawli xuróoran daal ne lii moo soob yàlla ndax walaw shaa rabbuka maa faaluuhu ba sooban yàlla du tëdd nii du demee nii déedéet adduna nii mu tëdd rek a soob yàlla mbaaxu kase du fi nekk mukk mbono kase du fi nekk mukk léegi nag fa zarhum wa maa yaf wali tashqa ak ngir mu xerawlu ilayhi jëm ci wax jooju mooy suxrafal xawli wax yi nga xam ne chiyaat yi dañ koy rafetalal lenn ci nit ñi jokkalante lay wax di leen ci wor nee na ngir dana xerawlu jëm ci afidatul lasina xole ñi nga xam ne laa yuminuun duñu gëm bil axirati ci àllaaxira ñi nga xam ne gëmuñu ëllëg day yomb lool li nga xam ne jinne yi ñu ngi koy xamal lenn ci njabarkat yi ñu lënkalool suñ leen ko waxee ñoom ñu di ko gëm moo tax ne wala yardawu ak ñu di ko gërëmlu nga xam ne am na ci ñoo xam ne lu leen njabarkat yi wax dañ koy gëm bu baax a baax luñ leen ci digalit dañ koy topp ngir jëfe ko te lañ leen ciy digal léeg-léeg lépp lu dëppuwut ak ngërëmal yàlla lay doon ndax mën na leen digal ñuy rendi loo xam ne dañ naan dañ koy rendil rab wala ñu koy rendi ngir laneen lu dul yàlla te loolu lépp su boobaa ña nga leen di fàgguloo bàkkaar moo tax mu teg ci ne wala yaqtarifu ak ngir ñu fàggu maa la nga xam ne hum ñoom muqtarifuna way fàggu ko lañ ci bàkkaar ndax fañ lay jëmee fépp ci ay jëf li ci gën a bari rek lu lay indil bàkkaar lay doon fan lay gën a jëmee ci ay wax itam lu ci gën a bari lu lay indil bàkkaar lay doon ndax yomb na lool ñu ne la ku xees kii wala ku ñuul kii wala ku gàtt kii wala ku njool kii daf lay liggéey wala dara bañ wala nangam ak nangam su ko defee yow da nga fay jóge yooye nga gëm ko jàpp ko loolu lépp fekk dara amu ci loolu lépp di la yokk rek ay bàkkaar ak i àq mu jàll mel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ak ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla naan leen afa xayrallahi abtaghi xakaman te huwa alladi anzala ilaykum alkitaaba mufassalan wallazina aataynahum alkitaaba yaclamuuna annahu munazzalun min rabbik bilxaq fala takunanna min almumtarin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne abtaghi xakaman xayrallah man nga ne it abtaghi xayrallahi xakaman maanaam abtaghi ndax damay sàkku xakaman ci ku may dox ay àtteem xayrallahi ku dul yàlla maanaam afa xayrallahi ndax keneen ku dul yàlla abtaghi laay sàkkoo àttewoo ci moom mooy ndax damay àttewoo ci lenn lu dul li yàlla indi ci man afa xayrallahi ndax keneen ku dul yàlla daal
abtaxi laay sàkku wa xakman ci àttewu ca la may tëralal bàyyi fi li ma yàlla tëralal déedéet ndax waxu moom yàlla allazi mooy ki nga xam ne anzala wàccee na ilaykum ci yéen alkitaaba téere bi muy alquran mufassalan muy lu ñu faram-fàcce lu ñu teqale ba mu leer nañ daan na it wallazina ña nga xam ne aataynahumul kitaaba joxoon nañu leen téere ñoom moom yaalamoon danañu xam bu baax ne annahu naka moom alquran ji munazzalun lu ñu wàccee la min rabbika mu bàyyi ko ci sa borom bil xaq te tege ci dëgg kon nag lu mën a xew rek fala takunanna rikk rek bul nekk minal mumtarina di bokk ci ñi nga xam ne dañuy werante ne ko lu yàgg-yàgg rek bul sikk sàkk mukk ci lii ñu wàccee ci yow Muhammad bul ci werante bul ci sikk sàkk bul àttewu ci lenn lu dul moom te bul ko sikk sàkk bul ci werante ndax ñi nga xam ne amoon nañu téere muy yahudi ak nasaraani ñoom xam nañu alquran bu baax xam nañ li ci yàlla rek la bàyyi ko ndax xam nañu maanaam mbirum yonente ak téere ndax bu dee yahudi ci ñoom la yàlla wàccewul Muusa joxoon ko téere bu ñuy wax tawraat nasaraani yàlla wàcce ci ñoom Isa joxoon ko injil moo tax mu ne ñoom ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab ñin joxoon téere ñoom xam nañ bu baax ne lii nii lu bàyyi ko ci sunu borom la subhanahu wa taala xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na fa ko sunu borom di wax naan ko wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil lazina yaqra'una alkitab bu fekkee da ngay sikk saak ci lii ñu wàccee ci yow kon laajal ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlul kitaab ñoom ñi amoon téere muy yahudi ak nasaraan yi waaw moo tax sunu borom di ko gën a dëgëral rek di ko wan ne mukk bu mu yàgg-yàgg ba ngay sikk sàkk baa ngay werante ci lii ñu wàccee ci yow wata mat na kalimaatu rabbika baati sa borom te mooy alquran ji siddaqan ci dëgg wa adalan ak maandu da koy wan ne rek alquran loo ci fekk rek muy ay wax dëgg la lépp lu ci sun borom wax ak dëgg la waaye bépp àtte bu ci yàlla tëral itam adalan ak maandu la bépp àtte bu ci yàlla tëral itam ak maandu la waaw te it laa mu baddila li kalimaatihi waaw laa mu baddila li kalimaatihi amul lenn lu ñuy wottee ci wax yàlla ji amul lenn luñ ciy dindi di ko remplacer leneen dara soppiku wu ci waxu moom yàlla as-samiix mooy aji dégg lépp lu ñu wax al-alim mooy aji xam lépp lu ñu jëf mooy ki nga xam ne lu ñuy wax baa lu ñuy jëf rek tàbbi na ci dégg-déggam ak gis-gisam toll nañ fi ñu war a yëkkate jotaay bi waaye danañ ci dellusiwaat incha allahu taala